asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki sénégalais yi góor ak jigéen yéen sunuy soppe yéen sunuy xarit yéen sunuy wëllëre yéen sunuy am ci jàmm noo ngi leen di nuyu fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di sàkku nu ànd ñaanal sunu kilifay diine ak sunu kilifay aada sunu borom yokk seeni fan ak seeni wér ba nu àggale seeni mébét ak bépp sénégalais bu am yéene ju rafet ci lépp luy doxal réew mi te di ko jëme kanam noo ngi sant yàlla sunu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene yëkkatiwaat ay kàddu yu jëm ci réew mi yoo xam ne li ñu ci jublu mooy laabirante ngir ànd jariñante bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki sénégalais yi xam nañu ne noo ngi ci weeru sulier te weeru sulier itam sori na li ci des lu néew la kon xam nañu ne noo ngi ci ab nawet te nawet bi itam weer yu bari jot nañoo dugg bu ñu duggee ci nawet ba ñu wax ne weesu nañu dékk ak dapraan di ay xeeti ceebo yi ñu wax ne mooy naaru góori ceebo yooyu nar a jeex te bokk yi fu bari ci réew mi amaguñu am ndox sunu boroom tawoon na ca weeru juin mu mel ne dafa teel booba ba ñu bari yaakaaroon ne nawet bi tàmbaleegul ba booba jiwuñu ca ña jotoon a faraasu am na ci ñu seen gàncax saxoon waaye daa mujj wow koŋ ndax aw maral yàlla dogal na ci weeru sulier ca njalbeen ga itam tawaat na fi benn taw ak ñaari taw ci yennati barab yi am ñu jot a farlu ba jot caa am lu ñu ji am ñoo xam ne jotuñu woon a ji ngir jékkaguñu woon njalbeenug weeru sulier ba fii may wax ak yéen fu bari ci réew mi ndox wàccu fa am nañu ay xibaar fu bari ci kajoor ba léegi ñoom jéeguñu am nañu jotoon a ji waaye lañu jiwoon mel na ne bu dee dugub saxut wala la ca saxoon mi ngi dee wala sax dee na ba noppi te gëstu yooyu itam lañu am ca njaambur yooyu gëstu lañu am ak ay barab ci kajoor ak ay barab ca saalum ak ay barab ca siin mu mel ne kon réew mi li ci ëpp gox yi ci gën a bari ndox mi bu fa wàccee itam ñépp jiwuñu ca ña jotoon a ji mënatuñoo nelaw ngir tool yi toll nañu ci maral am réew nag bu ma saa toll foofu te nu xam ne am nawet moom ci loxo yàlla sunu borom rekk la nekk waxtu bu ko neexee lay wàcce am ndoxam kilifa diine yi daanañu soññee ci nit ñi tuub te toroxlu tàllal seeni loxo ñaan sunu borom ndoxum jàmm mu bari te barkeel te mën a àggale nawet bii te nangul ko te nu muurloo ko saa yu réew mi ma saa toll foofu itam kilifay aada yi daanañu tere lépp lu jëm ci xeeti po yi moo xam làmb la wala football la wala tànn biir mbaa ak sabar yooyu dañu ko daan arrêté ci jamono yii ba sun boroom dogal nawet bi sori ba ñu tàmbalee ñam ci nawet bi ñu soog a bàyyiwaat waaye bokk yi bu jamono masaa toll fii nga xam ne lu bari ci baykat yi lépp nañu jiw wu seer ji ko yàlla ji tawul ba jiw wa nar a yàqu am ñu lépp jiwu wu seer taaj ko di xaar mu taw te ba nëgëni xaar tawagul sañuñu koo delloo te mënuñu koo delloo te amuñu fuñ ko jiyee te it bor ba ñu leboon dañu koy fay te fay ga daa war a ànd ak intérêt loolu di ay jaaxle yu metti ña leboon aw jiwu war koo xam ña leen lebaloon aw jiwu war koo xam nañu ne sax nguur gi jàmbaar la waaye lu tuuti nag la joxe waaye am na ñeneen ñoo xam ne ay commerçant la ñu wala ay dëkkandoo wala ay banque yoo xam ne bari na lu ñu lebal ci baykat yi ay jiwu
te booba ji nañ ko ba pare te yàlla dogal na am na ci loo xam ne tàmbali naa laatu am ñoo xam ne la ñu jënd amaguñ fuñ ko jiyee ñu nekk ci diggante boo xam ne guddi gu jant fenkagul la bokk yi jamono day bu ma saa tollu fii ca démb kilifay diine yi nga xam ne yoroon nañu ay sàqi fukk ak ay sàqi juróom ak ay sàqi ñett daanañu xool seen mbokkum jullit moo xam ne daa tumranke ci ab dund ñu lebal ko sàqum ñett mu dem semb ko waa këram di ca jariñu bu nawet bi baaxee mu sembaatal ko am sàqam bu baaxul mu xaar ba déwén mu sembaatal ko am sàqam mu bàyyi ko fa ka tolloog sàqum juróom bu ñëwee mu defal ko ko fa am ñun daanañu am sàqum fukk moo xam ne ca dëkk ba képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci njël dañu lay yebal ca sàq ma nga dem lépp loo mën a bojj nga bojj ko natt kile wax leen ko waaye bu waxtu jotee di nga bojjaat lu tol noonu jox leen ko mbaa nga dem takk ay sabaar wan leen ko boo saa yu dugub amee ren wala déwén nga takkaat sabaar yu ni toll tegaat ko fa ñu tegaat ko foofa ndax fàggu jafe-jafe jamono rek a tax mag ñi daan ko def bokk yi ana kilifa yi diine yi daan def loolu ana gori jullit yi daa def loolu ana sang yaaram ya daa dimbale seen mbokki jullit yi daa def loolu ku xam fu mu nekk ku xam kan la war a doon ku xam ku ko doon wër fu muy jëm gisatuma ko yëggatuma fu mu nekk mbaa néew na bokk yi jamono bu ma saa toll foofu état daanañu sàkk ay ndimbal yu jëm ci askan wi daanañu joxe pepp moo xam peppum gajamba lañ ko daan tudde te mooy bësi bu xonq bi wala bësi bu weex bi ñu daa ko togg cere joj day xonq waaye te la ñuy lekk ndax pexe amutoon di ci togg di ci togg laaxi sànqal di ca def ay laaxi araw waaye daanañu joxe li ñuy wax sumul ñu daa ko def cere daa ko dimbandikoo buñ ko mënta maye it ñu indi ko te jaay ko njëggu yomb ndax yow mi ci taax yi di aña sa ceebu jën di reere sa salaat di ndikkee sa kafe ak mburu bu mu tax mukk nga yaakaar ne am na ñoo xam ne tey jii ña nga ca àll ba nekk ci néeg bu ñax buy senn te amuñu cere mbuum ju ñu mën a reer ba suur bul ko jàpp mukk ci kërug àdduna bari na tey jii koo xam ne ma nga ca àll ba néegum ñax ba muy fanaan day senn te mënta am cere mbuumum nduur mu reer ba suur bokk yi loolu kilifa diine war cee bàyyi xel kilifay aada yi war cee bàyyi xel àdduna bépp war cee bàyyi xel waaye ñu waxtaane ko ngir fàttali ko nit ñi ba ñi nga xam ne am nañu lu ñu mën a dimbalee nit ñi ngir yàlla ñu dimbale nit ñi ngir yàlla ndimbal nag nit da koy def ci alalam mbaa mu def ko ci baatam mbaa mu def ko ci kàddoom maanaam loolu laa bëgg a wax def ko ci alalam wala ci kàddoom te mooy santaane ko ngir nit ñi dimbale nit ñi ngir waxtoom jot na bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari maa ngi ñaan sunu borom wàcce ndoxum jàmm àggale nawet bi ci jàmm te mu bari te barkeel te nu muurloo ko noo ngi tàllal loxo sunu borom di ko tuubal te di ko jéggalu di sàkku ci ñi nga xam ne sunu borom may na leen alal joo xam ne mën nañ caa dimbale ñu dimbale seen jaame yàlla yi ngir yàlla ngir payug yàlla sunu borom moo gën a duun noo ngi sàkku ci nguur gi ñu dimbale askan wi ngir toll nañ ci jamono joo xam ne aajo nañoo dimbale te gori jullit yi taalibe yi sang yaaram yi mënuñoo wër di yalwaan ak a wayaan donte dañuy dee ci ab xiif noo ngi ñaan ci kilifay diine yi ñi ci mën a dimbalee ngir yàlla ñu dimbalee ñi ko ci mënut ñu joxe ndigalul dimbalante ngir yàlla ngir réew mi toll na ci ay xat-xat yoo xam ne yii mat naa tàllal ay loxo ñaan yàlla suñu borom te lii itam ñu xam ne dogalub yàlla suñu borom la bu nu ko jiiñee yàlla suñu borom day bu nu ko tàllalee ay loxo suñu borom dana nu saafara jafe-jafe yii mu ne su koo teg kilifa diine dee su ko teg kilifa aada dee su ko teg waajur yi dee su ko teg ndaw yi dañuy xam ne nun ñëpp noo maase tooñ yàlla suñu borom te danoo war a àndandoo jéggalu yàlla suñu borom tuub te ñaan ko ngir mu jéggal nu yërëm nu wàcc ay xéwalam maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari ci ni ma koy faral di waxee ci seen bii ñuy wax BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication ñoo ngi sàkku ci képp koy sunu xarit mbaa sunu soppe nga abonné ci groupe bi ngir dooleel nu ba bépp xibaar bu fi ñëw ñu mën koo tasaare ñëpp mën koo jariñoo salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu